asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu fukki fan ak benn ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. li ñu ciy teetira ak watandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow yàlla mi buurub jibril ak mikail tey buurub israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugulum bàmmeel. allahuma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila audu bika min xarri nnaari wa min adabi alqabr. allahuma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila audu bika min xarri nnaari wa min adabi alqabr. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu dëgër bu jàmbaare moo gën te moom la sunu boroom gën a sopp ci jullit bu doyadi bu yàmbar. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini daif. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili, tisbaar 13h28 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, takkusaan 16h28 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, gee 19h55 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili, di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.